asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki bitim réew ñun Baol Info TV duñu nangu pouvoir bii fi nekk di ñu détourner te dañoo gis ne état bi dafa lal benn ndëgg sërëx boo xam ne sénégalais yu bari tàbbi nañ si ndax état bi bu ñuy waxtaanee benn actualité benn sujet boo xam ne arrangé wu ko day fexe ba sénégalais yi fàtte ko day fexe ba sénégalais yi di wax loo xam ne mën nañoo jàpp sax ne amul benn solo ba nga xam ne bi collectif ànd sàmm jikko yi defee seen manifestation mu réussir te mbirum góor jigéen wax ko fii ci réew mi arrangé wul état bu Sénégal rawatina lu jëm ci wàllum criminaliser borom ñaari tur yi li nga xam ne moo gën a mën a gêner ak di déranger pouvoir bii fi nekk mooy waxum borom ñaari tur yi loolu moo xamal leen ko bis ni ko tey yéen sénégalais yi nekk ci biir réew mi yéen sénégalais yi nekk ci bitim réew gouvernement bi état bii fi nekk Benno Bokk Yaakaar li nga xam ne ñoom nanguwuñ ko ko waxtaane bëgguñ ko ko waxtaane ci réew mi mooy mbirum loi bi jëm ci criminaliser borom ñaari tur yi ndax ñoom xam nañ ne lu jëm ci borom ñaari tur yi ak loi boobu yàqal na leen lu bari ci élection locale yi li tax nag ñoom bëgguñu ko ci wax dañoo gis ne collectif ànd sàmm jikko yi collectif la boo xam ne bu crédible la te collectif bi dafa gagné ay points keroog bi kilifa diine yi signé pétition ngir ñu criminaliser borom ñaari tur yi collectif ànd sàmm jikko yi bi ñu defee seen marche seen manifestation ñëpp gis na réussir na fekk nga ci ay ndaw fekk ci ay mag loolu état bi bëgg ñu fàtte ko moo tax mu sulli mbirum Ousmane Sonko Adji Sarr bëgg Sénégal yi di ci wax bëgg tamit Sénégal yi fàtte lépp loo xam ne jëm na ci élection législative yi nga xam ne moom la ñu dëgmal wàllum mbindu mi te Sénégal yu bari dañoo war a dem inscrire ci liste électorale yi boo xoolee ñoom dañoo indi benn information boo xam ne benn xibaar boo xam ne dafay muur lépp loo xam ne jëm na ci wàllum dem inscrire ju dem mbindu ji dafay muur tamit lu jëm ci wàllum collectif ànd sàmm jikko yi ci loi ñu criminaliser borom ñaari tur yi daal di si lëkkaloo nag ak ay waxkat ci télé yi ak ay waxkat ak bindkat ci journalistes yi loolu pièce boobu bu si Sénégal yi nangoo tàbbi Sénégal yi bu leen di nangu pouvoir bi di leen di sàkkal li ngeen di xëy di wax ak li ngeen di gont di wax te état bi ma ngi réussir loolu ñépp xam nañ ne mbirum Ousmane Sonko ak mbirum Adji Sarr mbir la yoo xam ne amul lenn loo xam ne amal na njariñ askan wi état bi sax xam nañ ne dossier boobu du dossier boo xam ne jar na sax génn maanaam di ci wax benn seconde waaye ngir bëgg sénégalais yi di ci wax tax na ñoom ñu def seen benn campagne boo xam ne danañu fexe ba sénégalais yépp di wax Ousmane Sonko Adji Sarr magistrat yi génn nañ ministre des affaires étrangères génn na nangam ak nangam waroo cee wax ak Ousmane Sonko na wax position am ci Casamance Ousmane Sonko ñaata la wax position am ci Casamance léegi danañ fexe ba indi Sénégal yi foofu indi Sénégal yi ku génn rek farandooy pouvoir bi ak ñi nga xam ne ci opposition bi lañ nekk wala sax du ma ne opposition ndax dafa am ñu nekk ci opposition bi di critiquer pouvoir bi di dalaale ci kaw opposition bi ñooñu ay nit lañ ñoo xam ne lu stratégie boobu lañ leen jox ndax dafa am ñoo xam ne dañuy attaquer pouvoir bi di attaquer wàllu opposition bi ndax état bi dafa xam ne ñoom ñëpp di leen défendre ñoom état bi pouvoir bi seen stratégie léegi mooy jël ay nit ñoo xam ne nit ñooñu dañuy attaquer Macky Sall di attaquer ñooñu Macky Sall waaye dañuy xam yan point la ñuy attaquer ñoom Macky Sall dañu leen di attaquer loo xam ne du leen gaañ waaye wëlbatiku di attaquer walla tamit opposition bi su ko defee ñu naan moom kat dëgg lay wax ndax day attaquer Macky di attaquer Sonko di attaquer Macky di attaquer nangam loolu stratégie pouvoir bi la ay waay jël na Sénégal yi yeewu dafa am ñoo xam ne liggéey boobu la leen état bi def loo dee leen ma attaquer dee leen bind ci man ndax bu ëllëgee bu ngeen waxee ci opposition bi ngeen mën a crédible loolu stratégie la moo tax bu ñu nangu ñu ñuy sàkkal li ñuy wax ak ni ñuy xalaatee moo tax ay mbirum dossier Casamance bi na Ousmane Sonko wax ak ay mbiri Adji Sarr ak woolu nañ Ndeye Khady Ndiaye ak wóoluwuñ ko Ousmane Sonko woolu nañ ko wóoluwuñ ko yooyu yépp dañoo bëgg a divertir askan bi
ndax maa leen wax fii tey na leen élection législative élection locale yi ñu génn loi bi jëm ci wàllum criminalisé borom ñaari tur yi assemblée rejeté ko dafa am lu mu yàqal état bi ndax boo xoolee kër diina yépp état bi daf koo ñàkk ci élection yi liste benn bokk yaakaar bi liste benn bokk yaakaar dañ koo gañee ci Touba liste benn bokk yaakaar dañ koo gañee ci Tivaouane liste benn bokk yaakaar dañ koo gañee ci Kaolack liste benn bokk yaakaar dañ koo gañee ci Yoff ak feneen léegi nag sénégalais yi ñu si bëree bëri bi kilifa diine yi signé pétition bi ñoom tam lañ jóg takku ne pouvoir bi dafa war a signé dafa war a criminaliser borom ñaari tur yi ndax ni mu def ba criminaliser vol de bétail ak viol war na ko mën a criminaliser léegi nag sénégalais yi man yéen laay waxal yéen ñi am xel ndax yàlla borom xel yi la bëgg di waxal yàlla daf ñoo jox ay xel pour ñuy xalaat bu leen gis nit attaqué Macky suba mu attaqué Sonko ngeen ne kii kat dafa tëddee njaaxaanaay loolu stratégie pouvoir bi la benn ñaar li nga xam ne pouvoir bi bëgguñu ku koy waxtaane mooy lu jëm ci wàllum loi ñu criminaliser borom ñaari tur yi loolu état bi bëgg ko il faut que Sénégal yi xam loolu moo tax état bi soo ko jekkoo ci benn mbir teg benn sujet boo xam ne arrangé ko nga jekk ko ci dafay indi leneen pour fay loolu nag sénégalais yi yéen a ci war a yeewu lii lañ amoon ñun waa Baol Info TV indil leen si ay leeral ndax léeg-léeg ngay gis koo xam ne daan diw kat dafa attaqué Sonko waaye dafa tëddee njaaxaanaay ndax bërki démb lii la wax Macky Sall lii la wax Amadou Ba lii la wax Mimi Touré lii la wax nangam ak nangam alors que déedéet stratégie état la moo naan dee ma attaqué journaliste bi del bind ci man mais booy bind ci man xamal li ngay bind ci man naam attaqué nga ma waaye fi nga may attaqué na nga ko xam waaye del attaqué waale opposition bi bu ko defee nga crédible ci bëtu sénégalais yi man yéen laay waxal kon ñu leen di sant di leen di gërëm